gars yi ñu àndandoo déglu Bouba Ndour nag moom ni ma ko waxee nu may dara waa Pastef après bu ñu ko dégloo pare nag dañu joxe suñu xalaat ak suñu gis-gis ci kàddu yi nga xam ne Bouba Ndour yëkkati na ko ndax réew mi ñoo ko bokk ku nekk am nga droit joxe sa xalaat ak sa gis-gis ndax Macky Sall dafay ñëwoon tey loolu yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko univalee gaa ñu dem. ñun ñii dañoo yàgg toog ci fauteuil yii place yi di jàkkaarloog moom di jël ay position par rapport ak li ñu doon jort ni acte yi mu doon posé mooy kii xelam troisième mandat daf ci doon bokk pour rester ci benn constance pression boobu xafoor mi bokk APR sama xarit la mais peut-être que si moom comme moom il a toujours un sourire xam naa même bu ma mere woon du ma ko xam mais bëri na ñoo xam ne finalement dañu foog da nga acharné wu sax ci président de la République parce que lu ñu gëmoon ni du dëgg du yoon te dañu pour ñun cette pression là il fallait l'exercer ci président Macky Sall ba ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy dissuader pour que mu bañ a nekk mu def troisième candidature mu def loolu quel que soit acte yu mu posé politique yu mu posé bi mu demee ba war a décider mu ne defuma ñu toog fii ñun ñëpp jour boobu tàccu am fierté parce que damay fàttali ay wax yu ma doon wax naan kenn du yàq sa way parce que sa jëfi tey mooy sa jëwi ëllëg mais sama maam suñu sëtaati sët moo njëkk a nekk président boo xam ne deful 3 mandats jéemul def 3 mandats loolu way la doo ko sa doom mën na ko fekkee sa sët direct mën na ko mais say sëtaati sët war naa leen géwél yi am na lu bëri loo xam ne ëllëg jarul ñu koy defati parce que loo fi def tey booy tudd booy bind Macky Sall lan fi waxoon ak lan fi defoon yëpp nañ moo tax lu waaye di wax war na ko xoolaat wala mu koy jëf donc ñu taxaw am taxawaay boobu si troisième candidature bi sénégalais yu bëri am ko te vouloir faire ça yàqal na président Macky Sall lu bëri parce que processus boobu dafa guddoon il fallait que nit ñi xeex pour que mu bañ a déposer candidature am mu dem ba génn si organiser ay élection bi mu organiser élection man ci sama perception mu tànn nit ne ko yow yaay sama candidat yaa ngi ma déglu ma la tànn nit ne ko yaay sama candidat ci jëf ma jàpp ni man yaay sama candidat boobu doxewu ko c'est sama perception mooy que ki mu tànnoon taxawuwu ko ni mu ko waroon taxawaa mu nekk pour wan ko ni yaay sama premier choix léegi ci biir affaire mu organiser fi élection wax feeg ñi fi nekk tey yombale leen mbir mi waxtaan fi ak ñoom organiser fi élection sécuriser ko fi lépp li nga xam ne waxante woon ak ñoom defoon na ko mu bind ko delloo parti ba organiser élection dàq ña newoon ca gouvernement bi en commençant par son candidat muy Amadou Ba premier ministre mu dàq ko dàq Lat Diop dàq képp koo xam ne yaakaar na ni jege nga kii pour que baliser le terrain man sama perception de profana bu leen neexee baliser le terrain organiser ay élection parce que bi gaa yi génnee ci kaso bi waxtaan amoon na yu bëri sécuriser ay élection jël pouvoir bi jox leen ko ci jàmm tey président Macky Sall bi mu fi ñëw lu ko indi jet privé voilà bi muy dem lu ko yóbbu jet privé bi même avion waaw privé c'est pas la même chose tey alalam moo ko fi indi xaalisam moo jël la moo xaw ma dafa am jet xaw ma day nuye xaw ma lu mu mënti en tout cas li ko fi indi du avion wu Sénégal ba mu fi jógee ni mu fi génnee moo ëpp doole sax ni mu fi duggee wax fa dëgg yàlla ni ñu ko tapis rouge bi ñu ko lalal keroog sax lalaluñ ko tey parce que nag doo ko ñëw ci nguur ñu ne la mbir maa ngi nii moment tey président Macky Sall dafa ñëwoon ca palais ba jàkkaarloog président Diomaye Diakhar Faye mu jur coow lu bari ci réew mi
la ñu waxtaane ñoo ko xam, xëy na dana am lu ci génn lu ci mën a génn nag ñu doog ci am dëgg-dëgg suñu jàngat ndax suñu vidéo bay jàll wax nañ ne yan base lan la war a wax mën a waxtaan ak moom fekkee ne waxtaan ak moom intérêt réew mi la lu baax ci réew mi la fekkee politique la nag pour xool ni ñu ndikkatee benn adversaire muy ku mel ne Ousmane Sonko danse la lu bon la ci réew mi kon dañuy xaar nag lan moo fay jóge ñu doog mën a jox suñu xaar waaye li ñu leen wax mooy lii am nii waa réew mi ñu ci war a jàng lii am nii nit ñi ñoo war a yeewu gis nga ñoo xam ne ay mbokk lañ gis ñoo xam ne ñoo bokkoon tarix gis ñu bokkoon daayira ñu noonoo wala ñu bàyyante ngir politique loolu c'est grave loolu c'est grave gis nañuy saaga sax kilifa diine ndax benn leaderu politique gis nañuy xeex suñu culture ndax politique léegi loo ci war a jàng nit am nga droit am leaderu politique am nga droit défendre ko ci politique waaye yu baree bari bu ca nangoo nekk yu baree bari bu ca nangoo nekk ndax dëgg rek la maa doon boo sàgganee nag ba li nga xamee seen bii ne yaa ko moom nga sàggan ba ñàkk ko alkaxa rek la lay jural ak réccu nit am na droit bëgg ku ko neex ci politique doomu aadama am na droit far fu ko neex ci politique am na sax droit gise ni ko neex ci politique wante xel yi nañ ko indiwaat ci wax ci xam-xam bañ a wax ci parparloo gis nga parparloo ku ko moytuwul dana doo ci kàmb goo xam ne dafa génn ba mukk billaahi wal kitaab parparloo ku ko moytuwul yàlla xam ne dana doo ci kàmb goo xam ne dafa génn mukk man des fois damay toog ba yàgg sax man ne ñun ban réew la ñu nekk ndax suñu réew boo koy xool dafa mel na maanaam ñun yow ji ay caaxaan bëgg koo teg ci kaw dëgg caaxaan nag mënul féete dëgg kaw mukk mooy dara day xew ñu war koo mën a jàngat waaye duñ ko jàngat dañuy teel a wan fi ñu fare jàngat mooy analyse ci max yi balaa commencé ku nekk mën ngaa joxe say analyse su max la su jeexee déewul noonu doo am gàcce ndax analyse la des fois analyse données yi mën naa changer waaye max bu jeexee loolu daam mën na koo tuddee analyse mën na koo tuddee débrief mooy lan ci max ngay xool wax erreur yi wax lañ ci war a réparer wax li waral li am ñëw Macky Sall ak Diomaye ku nekk ñun am nga droit analyser ko na nga yaakaare noonu la ay bu ca parparloo bu demee nag bañ xam dëgg lu ko wund nag su boobaa nag ku nekk wane ca lay mooy sa position su boobaa parparloo du am waaye taxaw xool intérêt mi ak taxaw xool li lu mën a yàq wala taxaw xool li ma defar mooy tax ngay jël position il faut ndaw ñi ngeen jéem a yeewwaat képp ko ci àdduna moo xam politicien la moo xam lu mën a doon dafay juum même bu xalaatee wax jël waxtaanam nga déglu ko dégluwaat ko càmbar ko poñ bu ne nga xool noo ca xalaatee xool noo ko gisee amaa sa xaat ba ngay xeeb moo dana nekk lu baax ndax ñun ñi ba ñuy taxaw di wax Diomaye Macky Sall la ñuy réeroo mook Sonko la ñuy réeroo kenn xamul ko ba ñuy taxaw ne Diomaye dàq Sonko boobu kenn mënu koo gëm ba ñu taxaw na Diomaye fa bi am na lu ñu seetlu ci moom te yooyu am na yoo xam ne am na yu nuru ci ñun ñi ñaan toogal dañu ko wax boobu ñu bari dañu wax li nga wax mul nekk Diomaye dafa dëdd àdduna Diomaye bëggul nguur Diomaye benn man na sax bu ko amee baax na te yooyu yëpp egg nañ ca kon doomu aadama gëmal sa xel gëm sa xalaat nekkul nag loo xaat ak loo xam mooy dëgg waaye soo ko gëmee jamono mën na dem ba indi ko da ngay jàpp loolu bu ñëwaat nee ma weddi ko nag nga bàyyi ko jàppale jamono indi loolu du gàcca nit du xeeb boppam nit du nawal boppam nit du tuutal boppam bul nangu mukk nekk kee xam ne mooy al topp yent da nga aaye parce que bari na mbooloo rek Sonko moo ko jiite kon lu Sonko xalaat rek loolu dafa war a nekk en 100% non déewul noonu moom président Ousmane Sonko rek xam na loolu moo tax des fois ba mu tànnee Diomaye moo nee ba ci biir loo gis la ma xalaatoon lem bokkul kon loolu rek jàngal leen ne yéen yi ñëw yéen a parce que dañu ci am seen xaar bopp am seen gis-gis bopp proposé ko ci télé yi proposé ko ci TikTok yi wax ko Ousmane Sonko di ko dégg ndax muy bàyyi xel ci décision yi muy jël mu bàyyi xel ñi ko bëgg ba ëllëg li leen dal doy ma dalaat waaye li leen dal jàng ngeen ci te dañ cee war a jàng nag wallaay dañ cee war a jàng ngeen abonné ngeen commentaire ngeen xaar ci vidéo ak yéen jàngat fii ci chaîne bi merci beaucoup am ngeen jaajëf bu baax a baax